am luñu bëgg léral tuuti ci comité électoral bi nga xamné taxawal nañu ko ci ci afé may présenté wu d'abord man la El Hadj Cheikh Tidiane Niang coordinateur benno bokk yaakar dans la commune de Afé Djolof may wax né rek comité électoral bi kéré biñ koy taxawal taxawal nañ ko ci anam bo xamné bu deppo ak yoon la moy bép responsable bo xamné bokku nga ci benno bokk yaakar wo nañu la buñ la woxé dañ lay ñaaxat dal wat def taw kit fétali wat vote bi bi nga xamé né yalla dogal na ñu taxaw ñu ñew ñu nekk borom parti bi moy président de la république dafa wax né nañ jox maire yi ñu nekk président comité électoral biñ ko waxé am ño xamné ci détail ba bañ nañu moy Sassa Dibo ak ñi mu andal bañ nañu bi nga xamé né yalla dogal nañu bañ ñu né gënaaw consensus amul dañ xol benen anam ñu toxlé ko nona ma laaj ñan ñoo bëgg nek président comité électoral monsieur le maire yëkëti loxam intrégé wu bi mu yëkëté loxam intrégé wu Oustaz Sadi bu yëkëti loxam ma ñëw waxtaan ak ñoom parce que ay kilifa lañu ma ñaan monsieur le maire na ko bàyyi mu gàntal parce que ñi nekk ci gannaawam nanguwuñu loola ma laaj Oustaz Sadi bu mu gàntal bi Sadi bu gàntalee ma ne leen bon kat xam nga lu ñuy def ñëw leen ngeen dem élection Sadi bu dellu ne man su fekkee ne dañuy dem élection ma ak sama mbooloo ñu ngi dem ma ne ko loo bëgg mu ne nekk président comité électoral bu dul président comité électoral soxluma beneen poste bàyyi naa yëpp ne ko du noonu da ngay toog ñu def waxtaan mu dal di jóg yëkk ci mbooloom ñi mu àndaloo nag mu wax leen nañ dem ñu gedd jataay ba waaye jataay nag ndax ku ko jedd mën nga ci amati cër ban demee ñoom itam ñu ne tim ñu jël suñuy décision taxawal suñ comité électoral ci nin ko war a taxawale parce que nag dañ doon taxawal comité électoral di gagné ci ñoom duñ ci di bokk ñu taxawal comité électoral bi fas yéene mal air campagne insha allahu taala le 24 février ñu jox président majorité à premier tour insha allah bi loolu amee ñoom ñu dem ñun ñu taxawal comité électoral bi yaakaar naa comité électoral boobu insha allah fas na yéene door campagne am le 6 février insha allahu taala taw chalamaa def na calendrier yépp ni mu ko war a defee ci turu comité électoral bi beneen bi mooy bi nga xam ne oustaz def na premier publié boobu ñun gis nañ ci réseaux sociaux bi ay xale yoo xam ne ñu ngi bind yoo xam ne amul yar amul teggin amul fulla amul fayda ca yooyu vraiment jarul di dugal ci ab diggante gënul te damay wax toujours ne lu bëy yëg ci tàpp xam nebbul bu fa yëg rek naka ngeeg bu ko ëpp fuuf mais daf la mukk ak moom te xam waxit bu fawgee ne xam noppi amul na bàyyi xel loolu kon loolu nañ ci attirer attention bu baax a baax ndaxin nag dafa am loo xam ne nañ ci xoolaat ndax liñ ci war a xoolaatee mooy ne ñu fàttaliku démb am na lu démb meloon tey door a ñëw suba yàlla xam ma gis ne sas de lay defaat na beneen publié mu wax ne 19 villages yi nga xam ne ñu ci biir commune Afé danañu woteel Macky Sall ci turu Samb Ndiobène loolu ñu koy félicité ci loolu vraiment rafetlu nañu ko parce que loolu moom moo war a am foofu lañ ko doon xaar waaye nag 19 communes yooyu mu wax xëy na lay tontu loolu mi ngi ca kanam insha allah la koy tontu ma ngi ca kanam dañu war bàyyi bu ñu demee ba nga xam ne rek élection ñëw na ñuy créer problème yoo xam ne xajul ci biiru bokk te ñun fii ñun ñëpp ñoo bokk moom Afé vraiment man loolu laay wax ne moom laa ciy tontu comme leeral comité électoral bi daal tëgg nañ ko ci anam boo xam ne bu teg ci aw yoon la
ana bu tege ci démocratie ci touru benno bokk yaakaar insha allah taala dañu ñu door suñu campagne le 6 février et quand on le yalla ñi remercier ñepp assalamu alaykum.